mbokk yi kon ñu ñëw ci deuxième partie bi ni ma ko waxee woon sànq bii nag ñaan la goo xamante ne baax na lool ci fajub aajo mais nag nit ki da koy def lu mel ni xalwa juróom-ñaari fan aajo boo mën a am nag ci kàttanu sunu borom gannaaw ba nga sellalee waaye tamit yëngatu ca la ko war a mën a may boo ci ñaanee de insha allahu rabbi am naa njott bu rafet ni sunu borom du ko delloo mukk te ni nga ko mën a defalee sa bopp noonu nga ko mën a defalee jàmbur lii moom koo ci laaji million yàlla sunu borom xam na ne naxoo ko xam na ne triande woo ko koo ci laaji million jar na ko te insha allahu rabbi sunu borom dala ci may tamit ndam muy que ni juróom-ñaari fan yëpp lii ngay liggéey ginnaaw boo defee sa naafila yaa xam ñaari rakaa yu la neex da ngay def fatiha 45 fois fatiha bismillahi rahmaani rahim ba wala daalin amin 45 fois nga def ismu zaat maanaam allah nga def ko 3000 fois def latif 16641 li tax tey ma indi 16641 bi dafa am ñoo xam dañ ma poser question mooy ci keroog bi ma naan mbir maanaam soit nga tàmbalee ko ci bi gën a ndaw jëm ci bi gën a kawe wala tàmbalee bi gën a kawe wàcc ci bi gën a ndaw je dis pas que ça ne se fait pas déedéet maanaam dama ni dafa am tendance par exemple dama naan nit defal yaa latif 129 mu ni ma ndax damay tàmbalee 9 bi mujjee 100 yi maanaam dama bëgg a wax ni effectivement ku ko def baax na d'accord mais man tënkuwuma ci loolu man pour man na moot rek léegi nag bokkul tamit ba tey dafa am yoo xamante ni comme genre bii nii yoon la ci falu aajo yoon la ci xalwa mais genre bii dañ la ciy exiger bu fekkee nag ci yoon bi dañ la exiger ni la baada kulli aqd maanaam par exemple 16641 déjà yaa 40 yaa comment dirais-je 1 day ñëw 40 dafa am 600 am 16000 bi am comprendre nga 16000 bi am ou bien 6000 10000 je sais pas 6000 10000 voilà boobu noonu dans ce cas bu ñu la waxee ñun la dafa am nag looy dugal ci baax maanaam diggante bu ci nekk ci diggante 1 bi diggante 4 bi 40 bi muy 40 am diggante 40 diggante 600 diggante 6000 ak diggante 10000 boobu bokkul boobu nag moom foog nga respecté ko noonu mooy comme genre bii nii donc bii da ngay def fatiha 45 fois def allah 3000 fois def 16641 ci yaa latif boo defee ci 1 bi nga doog a indi ashhadu annaka rabbi wa rabbi kulli shay'in la ilaha illa anta nga def ko kon 7 fois nga ñëwaat def 40 def ashhadu annaka rabbi wa rabbi kulli shay'in la ilaha illa anta nga defaat ko 7 fois def 600 bi ashhadu annaka rabbi wa rabbi kulli shay'in la ilaha illa anta nga def ko 7 fois def 600 bi pareil def 6000 bi def 10000 bi aussi tamit pareil soo paree nga def salatu ala nabi wa salatul fatiha wala salatu boo def nga def ko 45 fois def suratul ikhlas mooy qul wallahu ahad 313 mbokk yi aajo bu la nit mën a wax bu mu mën a doon loo ko ci laaj naxoo ko nga liggéey ko nag waxuma laaj nit ba pare dem toog jàpp sama déedéet laaj ko nga liggéey ko ni nga ko war a liggéeyee mbokk yi koo ci dëkkal nag aajo bu mu ci mën a doon na la jox gàtt minimum bu dee koy liggéeyal boo ko yërëmee ba yërëm ba mu nekk sa waay na la jox gàtt bu la joxul gàtt doo ko liggéeyal mooy li gën a ndaw man moom bu ma ko demoon xam nga man damaa taayal bëri kurtu mais ku ma ci doon defal aajo ba dëgër kooku moom danaa la fayul xaalis bu bari yàlla xam na ko wallahi boo ma fayul xaalis du ma ko def li may tëlle laaj xaalis yëpp xanaa ma defal la leneen mais bii ma toog di la ko defal danga ma fay xaalis wala du ma ko def képp ku ci laaj nit xaalis ak kum ci mën a doon ba pare nga liggéey ko nag ci anam wa nga ko bi ma ko expliqué nii juróom-ñaari fan loo ci laaj nit ma ni la lekk ko lew na la doom bu boobu jàllee bari na tamit ñi may wax ni ci feebar yi effectivement jamono ji nag nga koy ut da ngay def le tout ndoxu taw bi comme que taw bi tàmbali na ngeen dékk tegal ci sa kaw terrasse wala dara bool
na fees wala paan bu mu ci mën a nekk waaye ndox boo xam direct la jóge ci kaw ñëw. mbokk yi lu am solo la loolu. ndox boobu boo ko amee insha allahu rabbi da ngay bind fatiha wala nga bindalu ko bari na mais képp bépp ñaankat kuy woote ni ñaankat nga lii war nga ko gànnaayoo. bépp père de famille war nga ko gànnaayoo. képp ko ay nit am yaakaar ci yow di la dikkal war nga gànnaayoo lii muy fatiha ngay def 70 fois bind ayatul kursi 70 fois bind ikhlas 70 fois falaxi 70 fois nas 70 fois la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 70 fois la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir 70 fois salatu ala nabi bu waay mën nga def ko 70 fois boole ko ndoxu taw ak maa'ul ward. mbokk yi tawat bu la nit mën a tawat bu mu mën a doon tawat bu mu mën a doon insha allahu rabbi tànqal ko ci jox ko su demee na ko def ci siwo si kàttan sunu borom di ci fas yéene di naan di ci diw wala mu ciy sangu bu ci sangu li na ciy diw yaram bi yépp. képp ko am aussi tamit malade ba malade ni bi jaaxal la wala nga am feebar boo xam faj nga ko fu ne mu të fu ne foo xam dugg nga fa mu të jëlal lii ma la wax insha allahu rabbi nga utiliser ko comme nii ma la wax di ko fas yéene di ko naan di ko diw ci sa yaram nga def ko quelque temps su ànd ak ndogalu sunu borom bu yàlla nangoo insha allahu rabbi li gaay di wax di nga ñëw témoin. donc tey lii lañ ni woon dinañ ko indi insha allahu rabbi ci sunu Tawfekh waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang di nuyu ñëpp nag di gërëm ñëpp bu baax a baax di wax rek ba tey voilà fàtte woon naa ko secrétaire wax na ma ñi nga xamante ni yaakaar nañ ni ñi commandé woon ci big yëpp dem na su fekkee dafa am ñoo xam ne jotoon nañ commandé te jotuñ seen bos nañ ñu ko signalé waat xëy na kon dañ la tëb dañ la sauté parce que dañu xawoon bari macha allah yàlla na yokk boo signalé waatee ci 77 bi 113 05 05 bi rek insha allahu rabbi dana jàll. ñi commandé woon aussi tamit soigne tout bi bu fekkee ni dafa am ñu commandé woon jotul ñooñu aussi 77 113 05 05 ñu xam ni dañ la tëb waaye livré nañ li nga xamante ni jàppoon nañ ni moom lañ jël yaakaar nañ ko wala bay benn ci des. 12 coups bi également ñi ko commandé woon pareil cuuraay bi aussi ñi commandé woon yaakaar naa jox nañ ñëpp moom li ci des bareetul sax te xam naa ni après dañ koy arrêté cuuraay bi moom dinañ ko arrêté dinañ ñëw ci li tax ñu koy arrêté incha allah xëy na ba ci kanam waaw ci kàttanu yàlla dinañ ko arrêté gul bu dee parfum yi nag ñu commandé ñu ngi leen di jéggalu di leen ñaan nañu taaxir lu tuuti arrêté wuñ ko mais dafa pareegul mais incha allah heure bu paree rek. danañ ko waxaat ñëpp jàpp ko di leen yégal tamit am nañ mbokk yi soigne tout moom ni ma koy waxee dafa di erreur nit bañ ko am man loolu laa jàpp ci ki am hypertension hypotension AVC glaucome moo xam bët yuy xasan city hémorroïde bu mu ci mën a doon rek ñamal nga seedeel sa bopp insha allahu rabbi tànk yu metti yu diis ak yu ni mel waaye amal nañ tamit ñaari produit yoo xam mbokk yi pour ñuy jooy asthme insha allahu rabbi sunu borom mi ngi ñu ci defal tawféex pour ñuy jooy asthme waaye ñi nga xam tamit seen rythme battement nu mu tuddati cardiaque rythme bi dafa normalul am nañ ci café tamit boo xamante ni macha allah boobu moom da nga koy jël ci diir bu gàtt mën nga ñëw wax résultat insha allahu rabbi ci kattanu sunu borom de même que hépatite bi également sant yàlla alhamdulilah waaye donc ñett yooyu bëggoon naa tamit nit ñi découvrir ko. traitement hépatite bi sax moom nit ñaa ngi ci mais bi ma leen di wax mooy ci asthme bi incha allah ku ci wot 77 113 05 05 danañ wax nan lañ ciy jëflanteeg yow te du metti waaye de même que café bi ñu leen di expliquer aussi tamit ñoo ko tuddee café noonu rek mais du café comme café yi nag mais macha allah lu ci mën a am daal yëpp leeral boo ci soxla rek boo wootee 77 113 05 05 77 113 05 05 bokk la woon xarit ni ma koy waxee saa su ne di doom di rak professeur bu matul professeur Yatma Niang salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu